wax li xol baba seen buntu di lañ ko tejj nit ku nek neba muy fanan da ko wara tejj delo bu tuba wa atfi usiraja delen fay seen lampu yi fa inna ash-shaytana la yahullu siqaan wala yaftahu baban wala yaqsifu ina'an fa in lam yajid ahadukum illa an ya'rud ala ina'i 'udan wa yadhkur isma llahi falyaf'al fa in al-fuwaisaqata tudrimu ala ahli al-bayti baytahu tay yonentou bax billah yalla ñu yalla fayal yonentou bi jangal nañu ba jangal ñu ñuy nekké suñ kër yi deglu leen ku lekati ci ndap ban shaytané man ca jëfëndiku desna desagut jëlal ndap la nga raxas ba mu set depp ko waye jël sa ndap ya bayiko ca wañ wa yaxi ganar ya nekk ci sisé sisé ya ndessetu laax ya ndessetu ciaré ya nekk ca fana no nona shaytané moy ñew lek ca bu ko défé nga jëlat benen ñam def ko ca ndab lola mu rogat ke ñakoy lek yalla féwale seeni xol dootuñ mëna déggoti mukk duñ jubo su ko défé timit moy yalla rek dug mu jë judd gëna bon xalé ya nekk ca lek xalé bi fu mu jëlé mbon sax do ko xam mata yontu de len mur sen ndab yi de len mur sen kaas yi ngay ni ndéké waye de len tak sen mbousi sa ko ciéb ya ko remplacer ak mbousu ciéré yi ak yenen xéti mbousi yo yeb bo ki jëfëndiko takal bam deugër mune de len tej sen buntu yi li gëna graw moy tigi sa buntu bi nona ab buntu boko tijé shaytané na ciarax ci bir né ba do ko gis nga tedd ak mom ci bir dé bi mulay ciojjal dila ray ba beur set nga nek ci tiaxan rek lu neexut yalla do julli ji fajar yonentou bi ne fay len sen lampu yi bu ngeen ko defut shaytané hebal janax mu ñew lak sen kër yi waye mu ne lu ngeen xass tak shaytané du ko tekki muko buntu bu ngeen xass tej shaytané du ko hubbi shaytané du hubbi buntu waye bu ngeen xasse hub sen ndab yi shaytané du ko huñi muko waye bu ngeen hubut mu jëfëndiku ca su ngeen takut mu jëfëndiku ca su ngeen fajut sen lampu yi mu jëfëndiku su ngeen tejut sen buntu yi mu duggu ca bir kër ga motax buntu kër dañ ko war di tej bu gan ñewé nga tiji mu dugg waye bayyi buntu kër mu ne ngalang bayyi sa buntu neeb yi nga wara fanan mu hubbeeku ku ñew dugg te jamono ngi shaytané yak rabbi ni ñu bëré Dakaru kenn mënu la ko wax motax ku ci fogoruhut ci kaas yi ngay nané bol yi ngay lekké sa ko ciéb yi ngay jëfëndiko ak sa buntu neeb yi nga wutal ko selir diko tej bu amul selir nga dello ko wallahi do tekkaliko shaytané ba ngay dé kenn du ci ak sa njabot gi lo tabax ñi yaq ko bari na tay mon gu nek ci xali fekk shaytané mo len roofu dara nga ci mënut sëriñ bu ne nga dem do am résultat bayi len ci xel bu baaxa baax li lepp yoonentu bi ñuko jangal ngir yeeram ñu bu ñettel bi mu ne shaytané dana ñew sa ba lek lola ci chamoy ndax mo shaytané chamoy lay lekke waye ne man mënuma gosé la xawma mënuma lekke dangam ak nangam ci shaytané rek man akala bi shimalihi akala ma'ahu shaytan wa man shariba bi shimalihi shariba ma'ahu shaytan yonentou bi neena kep ku nan potam ndokh bi teye ko sa tax loxop chamoy wala ngay ndek sa kasu ndek bi nga teye ko chamoy wala ngay nan wala ngay lek sa loxop chamoy ngay lekke he shaytan ñew lek ndor ak mom yaw do ca man dara ñam wowo bala res moy yalla rek moy nek sa bir bi dara nga ca mënu li lepp liggeyep shaytané la kon nak moy tandiku len ko bu baakha bax shaytan leg leg mu hebal mous ci sa bol bi leg leg mu hebal janax ci sa kaas yi leg leg mu hebal mbot ci sa kaasu ndiki lepp fek mom lu ko neex mu soppeku man na soppeku lu lab man na soppeku lu labu lepp mom lay def ñew yakal la motax kon yaronte dana wax ne ayasurruka an yasriba ma'akal hirru قال الله فإنه قد شرب معك من هو شر منه الشيطان موي كوي لك تيا موي لا وخون نكو ندخ دنا لا بيغلو ام موس جو لك ندور اك ياو كي سا بولو تيبي منكو من اك موس تي بول ديديت منكو كو غنا بون موس لك ناك ياو موي شيطاني موي بول لك وخو بسم الله ولا nga lek ta bagay lek da nga lek tiam moy lol lepp mënu ci mucci kon nak nañ baye xel shaytané nak day taw ci suñu jëm ji comme ni suñu dérèd di dawe ci suñu jëm inna shaytané ya jirim nim ni adama majra dammi lo ci man su boba nak li lepp da koy def ngir yakal len waxna la juroom ñaari yi ibli li shaytané di def
yo xamne yépp ay rolam la mu koy suwé ci nit ki kon nak nañ ci baye xel bu baakha baax baax ya ay walisina amul la tabi'u qutuwati shaytani ngo ah buñ ko défé rek yalla mën nañu dimbalé bu seyru waxon nako wa khalifin nafs wa shaytana wa'sihima wa inhumā maḥdākan muṣḥafat tahimi wa lā tuṭiʿ minhumā khasman wa lā ḥakaman fa anta ta'lamu kaydal qasm wal ḥakami kon nak nañ baye xol lol bu baakha baakha baax xamna li ci aju lepp lu yaatu la waye boma topé suba ci cartonal yalla ma sof ak yaw ya ayu haji ka xamne mo ci tagu insha allah ci cartonal yalla waye lol nak suba day tol ci waxtu wi ma ngi dug ak yaw nak ci as-saminu wa khamsun yalna ya ay wal sin amra tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha thalikum khairun lakum la'allakum tadhakkaruna wa ilal suba lay don